maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax ne tey dama leen a bëggoon wan nan ngeen di partager seen position géographique ci application bi di WhatsApp. loolu li muy jariñ mooy par exemple imaginons ngeen nekk ci benn place boo xam ne nii dafa am ku leen war a seet si te xamul exactement fi ngeen situé wu. léegi bu boobaa mën ngeen utiliser su nekkee ne ki ngeen di jëflanteel am na WhatsApp mën ngeen utiliser seen WhatsApp pour partager seen location géographique wala seen position géographique. loolu ni nga koy defee xaaral ma dem sama téléphone pour wan leen par exemple imagine kii mooy sama contact bi nga xam ne moom laa bëgg a partager sama kii WhatsApp da ngay dem fii mel na fii ñu dessiné lépp mel na genre épingle foofu ngay bës quoi pour partager. boo bësee foofu noonu gis nga ni am na fu bind localisation boobu nag day fekk parce que mën naa xam ne appareil yi li ci bari dañu ñëwaale ak géolocalisation wala loolu ñoo xam genre GPS léegi boo ci cliquer automatiquement daf lay yóbbu ci carte géolocalisation comme ni nga gisee nii après mooy fi ñu bind ni envoyez-moi votre position actuelle foofu ngay cliquer automatiquement boo fa cliquer gis nga ni dafay kooku dafay daal di am possibilité pour mën a am exactement ci carte bi muy jot de sa position da ciy nekk quoi lii dafa joué mais sa position da ciy nekk bu ko defee moom bu waa day am possibilité mën a xam exactement fi nga nekk nga xam ne bu xoolee ci carte bi rek dana mën a am idée exactement fa nga nekk nga xam ne loolu day gën a noppal day gën a yombal que ne ngay nekk di ko expliquer exactement fi nga nekk. loolu laa ne naa leen ko indil comme information ci partage yu position géographique ak WhatsApp di leen jaajëfal.